dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. topp itam mooy képp kuy def bala ngaa dugg ci sa classe bi ngay jànge li may bëgg a wax nag mbokk yi secret la boo xam ne kiis la waaye kiis gi li tax mu efficace mooy dafay ubbi sam xel maanaam sam xel bu tëju woon léegi nag li may bëgg a wax maa ngi ñaan école bu nekk élève ba fa gën a nilaar maanaam élève bi nga xam ne moo fa gën a nilaar nga xam ne mënta xam dara na ko ay waajuram forcé mu tàmbalee def lii na jar ñu bindal ko ko jàngal ko ba mokkal ko di ko wax léegi bu ko dee wax examen ba muy njëkk a jot na leen yóbbu la ay résultats ñu xool waaw parce que dafa efficace maanaam sam xel day ubbeeku ba lu jóg dana ci dugg maanaam lépp luñ la jàngal day dugg ci sam xel waaye la ca gën a neex mooy lépp loo xas xam moom mënatoo koo fàtte ci àddina waaw lépp loo xas xam ba keroog ngay sàngu suuf doo ko fàtte léegi nag da ngay def bala ngaa dugg ci classe bi ngay jàngal lii may bëgg a wax 9 fois léegi kon boo jubee classe bi 100 mètres wala lu ko ëpp wala lu ko yées attention loolu nag boo leen ci focaliser wu maanaam nombre de mètres yi man maa ko ci jublu rek maay joxe exemple rek waaye lu la neex ci ay nombre de mètres mën nga koo xool parce que Sénégal des fois dañu compliquer seen affaire da nga naan 100 mètres nga gis ko commencé dem jëndi ab mètre ñëw di natt naan classe bi 100 mètres yi fan la léegi suba ñu war laa dugal ci beneen classe nga war koo nattaat loolu day metti man maa def à peu près rek maanaam pour booy jublu classe bi maanaam boo ko jubee léegi da ngay jàng lii may bëgg a wax rabbi israh lii sadri wa yassir lii amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waa mbokk yi lii moom xanaa waa Sénégal gépp war nañ koo mën a mokkal ustaas buy nuyoo imam buy nuyoo journaliste yi sax léegi bu ñu nuyoo ba ci mbëri làmb yi sax léegi bu ñu nuyoo politiciens yi bu ñu nuyoo léegi ñépp a koy wax parce que lan moo tax aay bii ñëpp taamu ko ci wax maanaam kuy bëgg a dugg ci loo xam ne wax la wala njàng la wala lu jëm ci wàllu xel lan moo tax nga di ko ubbee parce que suñu borom daf caa dëxëñ lépp loo xam ne dafay fecc làmmiñu doomu aadama ba bu waxee mu leer kàddoom yi itam neex bañ mën koo jariñoo man dey musuma fàttaliku émission boo xam ne tàmbali nañu émission bi def ko te waxuñu lii kon loolu ngeen bàyyi ci xel. Mm-hmm.